maa dugg ci oto di xool càmmoñ laa dugal wala nday joor loolu yombut Sëñ Abdul Xaadir nag sunna moom da ca amutoon frontière moo taxoon loolu da ko daan bàyyi xel bu baax a baax a baax kon yooyu yëpp buñ ko dee xool dañuy gis ni mu sunna woo woon moom Sëñ Abdul Xaadir doon koo xam ne it jekk woon lool siira te mooy jaar yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jekk woon lool ba àgg ca xam ko lool xam ko kiimaane amoon ci xaas lool itam waaye nag bëgg gi mu bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak roy gii mu ko doon roy ak sunnawu gii mu sunnawu lool ci lépp waaye bëgg ko ba daan waxtaane siiraam di ko waxtaane noo xam ne day mel ni bu ko waxtaan day mel ni dangaa toog jataay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu ko daan nettalee bëgg googu mu ko bëgg nag ba àgg ci dayo ba daan wax ne tur yëpp day sunni yu moo ma ci dàqal moo doon tur ñu may woowee rek sunni yu ma ci dàqal te ay waxamit saa boo ko déggee lu mu néew da nga koy dégg topp sunna rasulullah waaw nañ jaamu yàlla te topp sunna rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari woon loolu lu mu daa wax nag maytu tafrit ak ifraat te mooy ëpp ak yéesal te li gën a jafe si yëpp ci jamono mooy sax ci digg bi maanaam digg doomu nit ñi ñenn ñi dañoo ëppal lool ñenn ñi dañoo gàttañ lool Sëñ Abdul Xaadir ci digg bi la ne woon te loolu muy li Sëñ Tuubaa digle wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita mooy diine ak lépp lu ma doon bu ci ëppal bu ci yeesal saxal ci sunna moo tax baatul istiqaama itam ko xam Sëñ Abdul Xaadir xamee ko ku ko déggee ko listiqaama nag mooy dëgg wilaaya moom Sëñ Tuubaa nee na wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama maanaam dëgg baax boo koy wër ci nit ki xool ko nu mu def ak listiqaama rek maanaam nit ki daal bu saxee dàkk ci ak jub xamal ne kooku kenn gënu koo doon waliyu kon dëgg ki wilaaya mooy sax ci listiqaama Sëñ Abdul Xaadir noonu la meloon damaa wax ne nag yii ni mu bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jural nag résultat boo xam ne ba tey dégg ko am yombut moo tax Sëñ Fallu la wax ci téeram bii ni wax ne ginnaaw Cheikh Sidil Muxtar al Kunti yi mi nga xam ne doomam wax naa ne doomam moo bind ci moom wax ne kaana wa baadu sahbihi ala abi dhawi wurudin wa huwa haqqan ma ubi mu ne sama baay day Yonent bi alayhi salaatu wasallam ak saxaabaam yi dañ daan ñëw ci moom te loolu xel mu rafet du ko bañ du ko weddi moom nee na baayam Cheikh Sidil Muxtar al Kunti yu bokk ci wàllu yàlla yu baax ya nee na doomam ji nee na sama baay day saxaaba yi Yonent bi dafa daan ñëw di ànd ak saxaaba yi ci moom waaye loolu it xam nañu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jàkkay Daaru Xuddoos ji fi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk bi mu ko fekkee fi la déyaaleeg moom ci yoonu géej gi kon moom itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal na ko fekk ko fa ak yeen barab yoo xam dikkal na ko fa ay yoon yu dul jeex waaye ki leen ñetteel ci loolu teñ xam ko mooy Cheikh Abdul Xaadir mii nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal na boppam ci moom ànd ak lenn ci ay saxaabaam fekk ko ci xaymaam bee ca Baxdaad nga xam ne barab bu ñuy ziyaare la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ñoo ko fekk foofee muy lu wér loo xam ne Sëñ Abdul Xaadir nettali na ko boppam lu baree bari muy wax ju wér joo xam ne amul benn sikk sàkk damay wax ne loolu nag mooy résultat bëgg gi mu bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam nag dund gi mu doon dund sunnaam ci anam goo xam ne gu jéggi dayo la ba fekkee su ko ja bëgg sunna gi mu àggoon na ci daw ci masla suñu Sëñ Abdul Xaadir dañuy wax ne ku ma sa ñëw Sëñ Abdul Xaadir boo takkee ab lam wala nga takk ak seen wala nga takk loo xam ne dafa wuteeg sunna dana la teg ko boo demee nga may ko sama jigéen wala sarako jigéen waaye daawul nag góor di takk yooyu yi nga xam daa wuteeg sunna loolu moom da caa xëroon lool nekk noonu itam ci wàllu denc soxna it àggoon na ci dayob nit ki na ca yam fay ko sunna yam loo leneen la nag la nga xam ne dañ naan borom sañ-sañ ak saay-saay koy def loola nga bàyyi ko borom sañ ak saay-saay waaye yow mi nga xam ne daal xëy na natt nga sa bopp nekkoo kenn ci ñaar ñooñu na nga yam fi ñu la yam loo te mooy na nga yam ci ñeenti soxna bañ ko wees loolu yi daw ci masla moom Sëñ Abdul Xaadir kon diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ne sa ca nett loolu diggam ak Serigne Touba mi nga xam ne moo di sëriñam di waajuram Sëñ Abdul Xaadir di kuy natt murid saada dëgg bu mat sëkk natt ko Sëñ Abdul Xaadir donte nag taalibe yi léeg-léeg fi ñuy natt ñoom day wuuteeg fañ war a natt waaye kuy natt murid saada dëgg daal boo xam ne ëppalul yeesalul mel ni sëriñ bëgg doxe ni sëriñ bëgg te mooy boole sharia ak xaqiqa bañ a def ne rek ab daanukat la daal teg fee sharia wala nga jàpp sharia ba da bàyyi fee xaqiqa yooyu yëpp Sëñ Abdul Xaadir nekku ci woon moom daa boole woon ñaar yëpp ndax ñaar yëpp dañ ko war a boole ni ko imaam Maalik waxe te Sëriñ Tuubaa nettali ko ci Masaalikul Jinaan ki yeyoo topp mooy ki boole sharia ak xaqiqa kooku moo jar topp kon ndekete ku yem ci sharia dong kooku jërta topp ku yem ci xaqiqa dong jërta topp kan moo jar topp mooy ku boole sharia ak xaqiqa Sëriñ Abdul Xaadir nag noonu la meloon moo tax am na waykat bu ñuy wax Sëñ Mor Fall way ko ay bayit wax ne yor na melow sahabatu rasuli te yor melow murid yi xam wusuli aalim la aabid la murid saadix la kummal yi xam nañ ko magum njàccaar la maanaam Sëñ Abdul Xaadir melow saxaaba yi la yoroon te mooy murid la
boo xam ne daa boole woon nekk borom xam-xam nekk kuy jaamu yàlla nekk koo xam ne ku dëgg la koo xam ne ña xam dëgg taalibe xam ne Sëriñ Abdul Xaadir dëgg ab taalibe mooy Sëriñ Abdul Xaadir léppam da ko daan natt ci doxalinu sëriñ bi njàngaleem sëriñ bi it la doon dund ak a dundal te mooy ni sëriñ bi gisee ak ni mu dégg alxuraan ak sunna noonu la ko jàppe woon bokk na ci li mu bëggee sëriñ bi ba ñëpp xamee ko mooy ajjuma ji nga xam da koo saxal di siyaara ji barabu Sëriñ Tuubaa bi ajjuma ju ne daw ko jëlal ajjuma ju ne daana génn këram dem siyaara ji barabu Seexul Xadim te bu tabja ba tabja mel ni màggalu Tuubaa nee ñu dana wax ne tey la siyaar ba de waaye nañ ko def fii kon ndax xam ne jumaa ji day xat waaye xelam da ciy nekk ba dana wax ne tey la siyaar ba de waaye kon ñu defe ko fii ci kër gi kon loolu da ngay yëg ne pas-pas bu am ci Sëriñ Tuubaa digg moom la ba tax na loola sax daw ko yefal doon koo xam ne itam moom Sëriñ Abdul Xaadir am na ko masax ne ko man de sant naa sëriñ bi Sëriñ Tuubaa mu ne ko ku la ko gën a sant day dalaa gën a gore ne ku ne defal na la lu tax nga war koo sant ku ne defal na la lu tax nga war koo sant bëgg ko lool ber ko lool fonk ko lool moom Sëriñ Abdul Xaadir kon loolu la wax mbokk moom nee na ko ku la gën a sant Sëriñ Tuubaa daal dalaa gën a gore ndax ku ne defal na lu tax nga war koo sant kon loolu it ku ne xam na ne waxi na wuy tegtale pas-pasam ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waaye bëgg Sëriñ Tuubaa taxoon na mu daan jokk maami Cheikhul Xadim yi nga xam ne ay maamam daana dem di siyaare ji maam Maharam daana siyaare ji maam Bal Aysa daana siyaare ji maam Astawaalo ca Naawel daana siyaare ji Sëriñ Mor Anta Sali fee ca Deqale daana siyaare ji soxna Jaara ca Poroxaan loolu lu mu sax at mooy da ko daan def te sëñ jiilim Sëriñ Abdou Latif nga xam ne ku taxawoon mu ñu ko wax sëñ ji lappe mi ngi nettali ne Sëriñ Abdul Xaadir ba muy njëkk dem Poroxaan coono bu métti la ci daj ndax boobu oto bi ko yóbbu Ñooro la yam Ñooro ba Poroxaan Sëriñ Abdul Xaadir ko dox benn taalibe la àndal benn taalibe la àndal ñu koy wax sëñ Bay Diba yàlla na ko yàlla doolu yërmande moom la àndal dem fa ziyaare yi ko musta deñ nag di ko def ndax loolu nee na moom bi mu ko tàmbali def daanaka fekk def sëñ Basiiru bi mu tàmbali dem Poroxaan fekk nga xam ne ay 1966 kon la ko jiitu la tàmbali dem Poroxaan 1990 yi mu fi jógee daw ko jël ba sëñ ji ngi wax ne bi mu fay mujjee dem cortège bi ko topp oto yu dul jeex na loolu mu lay wan ne kon mbirum boo koy tàmbali mën naa sew waaye boo ca dëggoo da nga dem ba mbir ma yéeme lool Sëriñ Abdul Xaadir kon bëggum bëgg Sëriñ Tuubaa taxoon na mu saxaroon di siyaare ñooñu ba ci maam Balla Aysa ca Xuru Mbàkke ak njabootu Sëriñ Tuubaa ga fa nekk yépp daana leen siyaare ji te muy barab yu sore yu wuute waaye fépp dafa daan dem ngir rek nemmi ko ak dundal kóllëre gi nga xam ne Yonent bi daa waxoon ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi bokk na ci baaxu waaye la baayam amoon ci ay kóllëre mu di ko sàmm lépp lu yëg ne sa baay daana ko def bu fi sa baay nekkoon ko di ko def loolu daa bokk ci tegtal mbaax Sëriñ Abdul Xaadir nag noonu la meloon waaye itam nag ni mu amee woon xaas ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ko léegi ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw dikkal ko ànd ak saxaaba yi xaas joojee amaat Sëriñ Tuubaa ndax bëgg yi mu ko bëgg donte am mooy waajuram waaye doy lawu ko woon dafa nekk taalibeem boo xam da doon xool li Sëriñ Tuubaa bëgge mu koy doxee loola jural na ko it nag sëriñ bi xaasal ko ci boppam lu tax ñu xam ne bëgg sëriñ feeñ na ci moom xaas ji mooy lan mooy Sëriñ Abdul Xaadir mas naa siyaare barabu Sëriñ Tuubaa ba génn daal di wax sëñ Jaañe bu sa mu yoroon barab booba ne ko demal ne sëñ diw baayam sëriñ bi day gërëm na ko kon kooku doomu Sëriñ Tuubaa la bi Sëriñ Abdul Xaadir siyaare ba wax sëñ Jaañe bu sa demal ne sëñ diw baayam sëriñ bi de gërëm na ko ba mu ko waxee sëriñ booba mu dal cee bëgg loolu ne ko man de loolu doo nga ma fi bàyyi woon loolu doo nga laa doon sàkku kon gis nga dem gi mu doon dem ci barabu sëriñ bi àggoon na ci sëriñ bi di wax ak moom yému ci waaye añ màkk gii mu aji woon it moom Sëriñ Abdul Xaadir wax na ne Sëriñ Tuubaa moo ko feeñu gu leer nañ digal ko ne ko na nga def aji màkk kon loolu it mooy xaas yi nga xam ne nag ginnaaw bu jeexee ci sëriñ bi it lii la ko sëriñ bi fayee loolu yi dañ ciy dégg hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jaam bi du deñ di ma jaamu sama jaam du deñ di ma jaamu ci farata yi waaye di góorgóorlu ci mboolem naafila yi ba mujj dama koy soppi kon yàlla nee na sama jaam sax su ma dee jaamu ci farata yi di góorgóorlu ci sunna yi naafila yi damay mujj man yàlla dama koy bëgg su ma ko bëggee nag damay mujj nekk ay tànkam muy doxe yoo xam ne man lay doxe nekk aw làmmiñam may waxe nekk ay noppam may dégge waaye itam saa bu ma ñaanee ma may ko su ma woowee muyu ko loolu it mooy kon li feeñ ci diggante Sëriñ Abdul Xaadir ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye mooy li feeñ ci diggante Sëriñ Abdul Xaadir ak waajuram wi nga xam ne mooy Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu kon bëgg sëriñ jege ko am pastéef ci moom lool amuk cofeel ci moom di ko roy loolu lépp moo ko jural loolu yi nga xam ne moom la am danaan waxtaane Sëriñ Tuubaa itam nag ni mu daan toogee di waxtaane siira noonu la daan toogee di waxtaane Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak ay jaar-jaaram di àgg ci di tari sax way Sëriñ Muusaa Ka lu mel ni boromam bi mu def nga xam ne da cay yéem Sëriñ Tuubaa ni mu meloon
di ca wax wax yu yéeme ci sëriñ bi loolu sëriñ Abdul Xaadir daan waxtaane sëriñ Tuubaa bay tari xasida googu yi di waxtaane it mag ñi àndoon ak moom itam nag ak doomam yeeg wala yu jiitu woon yëpp da leen daan waxtaane ngir rek bëggum bëggoon lu baax waaye bëgg ku baax ak fu mu baaxee nag bokk nag ñi mu daan waxtaane lu baree bari al imam Abdul Wahab Ash-Sha'rani yu ba wax nañ ne sax doomam ji di sëriñ Abdul Wahab di doomam sëriñ Abdul Xaadir mi ngi ko tuddee Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani yu loolu it ak bëgg la ndax sori na ko lool ba ci imaam Xumayni mii nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax ci daan taxaw diine ak lislaam bi mu faatoo sëriñ Abdul Xaadir dafa sàkku ñaanal ko te wax dëgg yàlla sori na ko lool waaye xam na ne ab jullit la fa mën a nekk te daana yëngu ci lislaam ba mu xam ko ca moo tax mu sàkku ñaanal noonu la bëggee woon gaa yu baax yooyu yëpp niki noonu itam ab jataayam kon li mu ko daan dundale mooy alquran waaye itam siira waaye waxtaane Sëriñ Tuubaa waaye di laabiire ñi nga xam ñu daan toog ak ñoom ba nga xam ne itam kenn ku fa dikk ku nekk gis sa bopp waaye itam nag mën na faj aajo lool tab Sëriñ Abdul Xaadir foo ko takk weesu na ko ndax lim daan jënd ci ay ordonnance di ko taxawu ci ay nit ci ay dépasse loola mënee su koo takk mënee su koo lim ba nit ñi fu maaye ma sa bawoo jaaxle boo dikkee Sëriñ Abdul Xaadir fajala sa jaaxle googu moo tax jataaya mën ngaa jàpp ne mooy jataay bi Sëriñ Tuubaa waxoon ca ñam doon tudd ci xoqal bu kaaw te mooy xoqal bu kaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kasabar sëñ baa ngi wax ne xadiisuhum dikru muxnin naafihin samadin la dikru hindin wa lubna fil maqalaat maanaam ñooñu gaa yu baax yooyu seen waxtaan mooy tudd yàlla ak mbiri yàlla te suñu jaxte waxoon na ne waxtaane yàlla ak gaayam yi wu nit mas am xamal ne kat ca la juddoo yow murid bi xamal Sëriñ Tuubaa wax na it ñoom ñooy ñi nga xam ne seenub jataay ku fa toog doo texee di ndax ki fa toog dañ lay fàggul ak texe Sëriñ Abdul Xaadir ak jataayam ku fa toog ak texel ga fay jële ndax kenn du fa tudd nit wax ci moom la war toox kenn du fa jëw kenn du fa rambaaje kenn du fa jaxase lu ñu fay def waxtaan ak bokk mu doonoon ko xamut bokk lool ba àgg ci dayo ba ñu ko xam ne comme masa gis bi laa xanaa diw sa mbokka man naam doo xam diw sax yow de waaye boo jóg boo gëstoo rek mu doon sa mbokk loolu nag xam nañ ci arab yi ñuy wax maanaam ñoo xam ne dañ leen di tudde ñoo xam dañuy xam wàllu deret nga xam ne kuñ xool rek xam ne diw mbokk ki diw mi mbokkum diw la loolu bu ay wuute masa am sax léegi-léeg dañuy yóbbu nit ci kooka ci ñi nga xam ne ñoo xam wàllu googu ñu mën a xool ba xam moo diw ndax bokk na ñoom déet Sëriñ Abdul Xaadir nag wàllu mbokk noonu la ko ci yàlla mayoon ba ñaare comme ne yàgg diw xanaa ay mbokk ngeen loola boo ko gëstoo da ngay daal di fekk ne ay mbokk ngeen yu jege sax bokk na ci lim daan def it mooy Mahmoud Khalil al-Husari am njàngam da ko daan teg lu bare ba di ko déglu daawud yam ci déglu ko waaye léeg-léeg mu dem ba yàgg mu leeral maxnaa yi mu toll loolu yi xam nga ab jotaayam ko fa toog bu yàggee sax da ngay daal dégg alxuraan yow da ngay daal dégg alxuraan ndax firi gum daan firi alxuraan ci ñi daan toog ak moom doonoon koo xam ne itam positif bi mu amoon ci diggam ak sëriñ ak cofeel gi kon loolu da ca àggoon ci dayo ba waaye nag doon koo xam ne ab daanukat mooy koo xam ne lu muy def it da koy dëppaleeg ni ko sëriñ bëggee woon ndax léeg-léeg ëppal ak yéesal waxoon naa léegi ne benn gënu ci Sëriñ Abdul Xaadir nag kuy natt murid bu digg doomu bay booga natt ko moom it te xam ne foofee la nekkoon moom sëriñ bi daana wax ne bala ngaa doon murid da ngay doon ab jullit moom Sëriñ Abdul Xaadir daana wax loolu bala ngaa doon murid da ngay doon ab jullit njëkk mooy kon da ngay boole ko li Seexul Xadim santaane ñu door wax am murid nga waaye saa boo bàyyee ndigal yàlla yi bëgg ne damay tënku ci ndigal Sëriñ Tuubaa loolu dafa mënta nekk mënta ànd kon da ngay nekk ab jullit door a nekk ab murid waaye doon koo xam ne itam nag diggam ak sëriñ bi daal nii la ci taxawoon diggam ak waa kër sëriñ bi it ñoom ñëpp la jaxasooroon xam naa Sëriñ Abdul Xaadir kon bu fekkee ne mën nañoo dugg ci waajtaay màggal gi ndax jikkoy Sëriñ Abdul Xaadir ak i taxawaayam wax dëgg yàlla duñ ko mën a jeexal waaye nag bu fekkee ne mën nañoo tuxal waxtaan jëmee ko ci waajtaay màggal gi ñu dellu la kàddu Sëriñ Abdul Xaadir ba nga joxaat ñu feneen fu ñu war a jëm incha allah. jërëjëf Sëriñ Abdou Khadr yaakaar naa li ñu bëggoon a laaj yëpp far nga ko leeral la wax nga may jikkoom melokaanam doxinam lim daan dund yëpp kon li nga wax la ñu daal def ndax ba ci kanam dañu bëgg ubbi téléphone bi kon li ma bëggoon a xam mooy bis bi ñu koy fàttaliku lan moo ko waral ak kañ lañ ko tàmbali ak nu ñu koy defee. macha allah jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad mu mel ni kon bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal bis bii ñuy waajal muy bisu Sëriñ Abdul Xaadir te jàpp ko talaata bi ñu jëm di 9 juillet bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku feeñ jamono Sëriñ Abdul Xaadir bi may tàmbali wax naa ne mi ngi feeñ jamono ñetti fan ci tamxarit ñetti fan yooyu feeñ ci tamxarit nag day bis boo xam ne da doon bisu xéewal di bisu mbégte di bis boo xam ne ci la gane àdduna moom jàmbar jooju yi nga xam ne moo ñëwoon te indaale ngëneelam yu rëy yooyu mu indaale woon te mooy li sëriñ boo xoon ne maam Cerno Birahim koo dajal boo koy tuddi ñu jéggal ko mu mel ni kon nag di ko fàttaliku ak fàttaliku dundam gii ma doon waxtaane léegi muy dund gu barkeel gu fees dell ki njariñ loolu dafa jaadu
ndax sunu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg ñuy fàttaliku ni mu ko waxee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko daañ la nettali jaar-jaari gaa yu baax ya ngir nga roy ci ñoom tudd na ko ay yonent yu baree bari ci alxuraan ba mu noppee ne ko ulaayka lazina hadallaahu fa bi hudaahum muqtadi ñii ma la tuddal mooy ñi juboon yàlla jubal leen royal ci seen jub ga kon ñun tam bu ñuy fàttaliku Sëriñ Abdul Xaadir dañoo bëgg a fàttaliku jikkoom yi wax naa fi léegi askanam ñu xamee ci ne deret day royaat wolof danaan deret du fen deret lu mu wax dëgg la mooy nit ki deret jam bokk faaw mu jeexital ci moom boo gisee ñu baree bari bu ñuy tànn soxna ñu koy tànn ci askan wañ koy tànn dañoo xam ne deret jami bàyyi ko day feeñ ci moom loolu yi dañ koy royee ci ne Sëriñ Abdul Xaadir moom tànn nañ ko tànn yu baax ñu roy ci loolu bi mu amee waajur yu baax doyloo ko dafa jàngi ba xam li mu war a xam ñu roy ci loolu bi nga xamee ne itam jàng na ba noppi daa jëfe leen jàng ndax mboolem loo xam te jëfewoo ko amul njariñ ndax ni Sëriñ Tuubaa waxoon iskullu aalimin bila hilmin maanaam képp iskullu aamilin bila hilmin fasaayuhu misla habaay nusra ku jëf te tëgg ko ci xam-xam jëf ji day mel ni pënd bu ñu wesaare waaye koo xam ne daa xam ba noppi te jëfewut it daa mel ni mbaam mu sa fi téere kon loolu lépp day tekki ne Sëriñ Abdul Xaadir bi nga xamee ba noppi dafa dem nag jëfe lam xam loolu ñu roy ko ci xam ne itam nag jikkoom yi ñu doon waxtaane wuñ ko lu dul ñu roy ko moo tax nag ñu woote bis boo xam ne bu dikkee dañuy fàttalikuwaat jàmbaar ja waxtaane ak dundam fàttaliwaat ko nit ñi bañ xam ne kii mooy Cheikh Abdul Xaadir nii la meloon bu ko defee nag jéem caa roy ndax roy dana taxa jiitu sag maas li sëñ Saaliw daan wax naan taalibe bu ñu leen masaa waar ci sëñ Tuubaa wax leen ay jikkoom dañ naan kii kenn mënu koo roy waaye loolu pexey seytaane la nañ xam ne roy ko tax nga mel ni moom waaye roy ko dana tax nga wees sag maas nag moo tax kon bis bi loolu lay jëriñ ñu tàmbali ko màggal nag ci kilifteefu taawam bi ko njëkkoon a wuutu muy sëriñ Moodu Mbàkke Sëriñ Abdul Xaadir nga xam ne moo ko wuutu woon 1990 ba 2003 diggante boobu moo fi nekkoon di taxawaay bi màggal gi ñu tàmbali ko ci atum 1994 nga xam ne bi ñu ko tàmbali léegi day mel ni ci fanweeri at lay toll bi ñu ko dalee màggal ak léegi sëriñ Moodu Sëriñ Abdul Xaadir amee ndigal li ci sëriñ Saalihu it jox ko ci ndigal ci anam gu yéeme ndax moo ko wax nañ koy màggale moom moo ko wax anam gi ñu koy màggale nga xam ne moom Sëriñ Saalihu da ko wan ne ko ku ñu war a màggal ku ñu war a fàttaliku la waaye nag anam gii lañ koy defee àgg na ci ne ko sax man de ma fi bàyyi ko ba léegi maa ngi koy màggal loolu day wane diggam ak Sëriñ Saalihu bu ko defee nag kon màggal gi noonu lay demee programme yi ñu ci am nag sëñ Sidi Mbàkke Sëriñ Abdul Xaadir mooy jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ bi teg lépp ci loxoom mu di ko dundal ci anam yu am solo itam bokk na ca ay table ronde yoo xam da koy amal nga xam ne at bu nekk dañuy tànn kenn ci doomi Sëriñ Abdul Xaadir yi amal fa table ronde muy plateau waxtaan woo xam ne dañ fay waxtaan thème bu am solo waxtaane fa bokk gi waxtaane fa taalibe gi waxtaane fa wàccaayu màggal gi loolu tàmbali woon nañ ko depuis àllarba nga xam ne mbokki mox yi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Abdul Xaadir yu jaxasoog moom te yàgg ak moom la ñu demoon ca ñoom amal fa ab jataay bu am solo sëñ si teew ak njaboot gi ñu waxtaane fa lu aju ci màggal gi waaye waxtaane bokk gi waxtaane diggante Sëriñ Abdul Xaadir rek ñoom ñi nga xam ne ñooy mbokki mox yi ba démb ñu amalaat ci beneen boo xam ne ñu ngi ko amal ci njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni Sëriñ Mbàkke Kanni nag koo dégg sa xel dana dem ci soxna Kanni Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru soxna Aminata Bousso Sëriñ Mbàkke Kanni nijaay la ci Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom lañu doon waxtaane nga xam ne soxna Kanni Mbàkke moo jur soxna Aminata Bousso jur Sëriñ Mbàkke Kanni jur Sëriñ Masamba Kanni kon Sëriñ Masamba Kanni ak soxna Kanni Mbàkke soxna Aminata Kanni ak Sëriñ Masamba Kanni soxna Kanni Mbàkke moo leen jur soxna Kanni Mbàkke moom yi nag njabootam di Sëriñ Mbàkke Kanni démb fa lañ demoon defee fa jataay bi moom itam ngir dundalaat bokk gi muy loo xam ne kon am solo mooy màggal gi daal saa bu ñu koy def dañ ciy dundalaale bokk gi nga xam ne mooy mbokku deret gi waaye dañ ciy dundalaale mbokku lislaam gi waaye dañ ci jàngale wàlla itam dunduk Sëriñ Abdul Xaadir ni ko noonu itam xeeti waxtaan yi nga xam ne ñu ngi amal ci rajo yi mel ni bi ñuy amal ak yeneen yépp dañ ciy waxtaan Sëriñ Abdul Xaadir mu mel ni itam dimanche sëti Sëriñ Abdul Xaadir war nañoo amal benn conférence boo xam ne ñu ngi amal kër Sëriñ Murtada ci mbaar ma di ca waxtaane thème bu am solo Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti war ko waxtaane loolu itam mu war a nekk ci 20h30 loolu it sëti Sëriñ Abdul Xaadir di ci woo mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp bàyyiwuñu kenn loolu itam lépp ci ni ñuy dundale màggal gi la ànd ak loolu lépp itam ni ñu ko waxee ci appel bi ñu defoon mooy jàng alxuraan lu waay man na ko jàng ci alxuraan lu waay man na ko def ci salaatu ala nabi lu waay man na ko def ci aw yiw ndax ñoom bu ñu leen di fàttaliku ñun lañ leen mën a jariñ mooy ñaan yooyu waaye ñun lañ ca mën a jariñoo mooy roy leen lañ ca mën a jariñoo mooy roy seen jikko yi kon loolu mooy waxtaay màggal gi bu ñu àggee ci bés ba nag ni ñu koy xamee Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifaam dana nekk ci kër gu mag gi mbooleem njaboot gi ak taalibe bi ñëpp ñoo di ko siyaare si waaye itam ñu àndandoo ci bis ba di jàng alxuraan di jàng xasida di berndeel gan ñi
ni ki noonu tam daayira turandoo yi nga xam ne man mii bokk naa ci ñi leen jiit ndax maay coordonnateur mboolem daayira turandoo yi danañ fa taxaw ci màggal gi taxawaay bu am solo ndax daayira turandoo yi ñoom ñooy borom màggal gi ndax seen turandoo la ñuy màggal ñoom it ca bés ba danañ ko taxawaay bu am solo ci kër sëñ Mourtala gi ànd koog mboolem ñi ko war a séqal bu ko defee yend ko màggal guddi géey buñu ci àggee sëñ Xaadim Géey moo baaxoo jàng màggal ga ndax sëñ Xaadim Géey day wóolare sëñ Cheikh sëñ Abdul Xaadir guddi gi mooy ñëw ci kër sëñ Abdul Xaadir fanaane ko ginnaaw boo xamee ne ay kuréel danañ fa jàng ak mboolem ñi nga xam ñoo fay barkeelu loolu daal la ñuy dundale guddi gi bu ko defee noonu mooy li nga xam ne mooy li ñuy waajale màggal gi sëñ Abdul Ahad mooy bis boo xam ne kon niñ ko waxee le 9 juillet mooy talaata bi ñu jëm ñu ci woo ñëpp sëñ Moussa day wax ne nag kuy ñëw na nga indaale sax bagaan nag mooy yiw yi ngay wut si ndax na nga xam ne kat sëñ Moussa ni mu ko waxee sëñ Abdul Xaadir Jaylaani mi nga xam ne kenn la ci turandoo sëñ Abdul Xaadir yi ni ñu koy waxee mas naa wax ay taalib ne leen ku nekk na indi ak bagaan bi ñoom ñëpp dikkee ñi indi ay paan ñi indi ay siwo ñi indi ay boori ku indi la nga indi nee na sëñ Abdul Xaadir Jaylaan dafa romb mboolem seen siwo yooyu ak seen paan yi da ko romb jàll ba mu ko rombee rek mu mel ni kenn ku nekk sa ndab wurus da caa daal di nekk waaye nag wurus yi da tolloowut ñii seeni paan daa fees ñii dañoo diggale ñii nag amuñ lu bari sëñ Abdul Xaadir Jaylaan ne leen kenn ku nekk ne pas-pas bi nga am rek ci laal duyale loolu nag kon mooy li sëñ Abdul Xaadir sëñ Moussa di wax ne ku ñëw ci màggal gi na nga ànd ak pas-pas xam ne kat da ngay dundali da ngay màggali waaju baax nga ñëw ànd ak yéene yu sell ju rafet boo ñëwee góorgóorlu ci njàngum alxuraan góorgóorlu ci lépp lu yiw lu baax bu ko defee boo fi jógee da nga yóbbaale bagaan goo xam ne fees dell ki yiw la su ko defee yiw woowee nga xam ne moom la maam Ceerno Birahim yoroon keroog bi ko sëñ Tuubaa di tuddloo yiw woowee ñu ngi yaakaar bu baax a baax tey ñaan képp ku ñëw na dajeeg yiw woowee te mooy njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala sëñ Abdou Lahad. waa kay jërëjëf Serigne Abdou Khadar ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal kon xanaa duñ def lu rek ubbil mbokk yi téléphone bi képp koo xam ne bëgg ngaa bokk si ci jotaay bi nga xam ne Serigne Abdou Khadar Mbacke la ñuy waxtaane rek ndax yaakaar naa ne tey mu amuñu dara lu ci nit ñi di yokk xanaa loolu rek di la sant bu baax te di rafetlu kon damay ubbil mbokk yi téléphone bi ci 33 976 09 09 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii Ndaam ci seen jotaay bi nga xam ne moom moo di jotaay bi ñu fàttali ko Serigne Abdou Khadar Mbacke kon mën nañoo jaar foofu ci 33 976 09 09 rajo UCAB FM 103.5 léegi kon sëñ bi nga fàttaliwaat ñu bis bi kañ la rek daa mel ne. waaw mu mel ni kon ni ma ko waxee léegi bis bi mi ngi war a nekk talaata di tolloog le 9 ci weer wi ñu nekk ñu koy màggale fii ci këram gii ci jumaa ji waaye itam nag ci mboolem kër yi njabootam yi danañ ko fa màggal incha allah taala nga xam ne moom li ma ko waxee léegi rek bis moom ci jàng alquran ak berndeel waaye itam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yooyu mooy li nga xam ne moom lañ fay amal muy bis boo xam daal wax dëgg yàlla bisub ngëneel la bisub yiw la. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax tur ak fay wootee. sëñ Massaer Diop ñu ngi nuyu waa Touba Teen Maam Cheikh yëpp. léegi jaar baax si Abdou Sall di rafetlu kàddu yi ak waxtaan bi. macha allah ak borom bis bi. macha allah. tey dafa am climat. Touba li fi ne koo gis day ree. ndax maa ngi waajtaay maa ngi di. ndeysaan. macha allah man ko ñun kat amuñu lu dul sëriñ bi. te mënu ko dul sëriñ bi. yaakaar ko dul sëriñ bi. macha allah. gënu ko dul sëriñ bi. tabaarkalla. noonu sëriñ bi guddi sëriñ bi ba jéggi sëriñ bi suba sëriñ bi tàggatoo sëriñ bi maraax. macha allah. kon bu nu yàlla suturaalee na fekkoon ko daaw. ren muy gis ne ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bu baaxee ba nu fekk ko ba jàll yeneen i téeméeri magal ci kanam a kanam. kon loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax. macha allah. yow lu xaar nag moom. wax dëgg yàlla ah xanaa di ñaan ci yàlla buur bi tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy borom lépp mu yàlla dolli ko ay leer. amiin. te ñi nga xam ne moom la fa bàyyi suñu borom teg ci loxo. amiin. ci barke Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa. amiin amiin. ñun daal sëriñ bi. xam naa man mi wax yow de at mu jot. fas naa ko yéene màggale bu soobee borom daa ko doon. macha allah. ah te du man dong nag ndax bu ma fa demee dama day fees daal. macha allah jërëjëf. kon yàlla na yàlla nangu lépp lu ñu fa ñaan. amiin amiin. dañu ci jégalu bàkkaar way daw li yàlla jéggal leen ci barke Seexul Xaadim. amiin amiin. am nañu ci rafet njort lool. macha allah. siyaare sama xarit boobu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom. macha allah. di la siyaare sëriñ bi yow tamit di la jox saa ci waaye di leen ñaanal jàmm ndax lii dafa am solo lool. jërëjëf. murid yi amuñu lu sëriñ bi. dëgg la. kuy waxtaan sëriñ bi rek.
lii doo nga mën a ñor. macha allah. kon yàlla nañu yàlla doole dimbali. te sunu xol yi mu def ci taal bi rek ci barke Serigne Touba. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf kooku Serigne Massayer Diop la di woote teenu Maam Cheikh ñu ngi nuyu waa Touba teenu Maam Cheikh ñu jël keneen ci 33 976 09 09 Serigne Abdou Khadar Mbacke la ñuy waxtaane salaamaaleykum. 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 ñu dem jëli keneen kooku xam naa ne diggante wuñ 33 976 09 09 rajo UCAB FM salaamaaleykum. waaleykum salaam. Abdoulaye. waa kay kooku. di siyaar ba. dëgg la. alhamdulilah. tur ak fooy woote wàññil rajo bi. Cheikh Mbacke Sarr. Cheikh Mbacke bisimilah. maa ngi fii ci Paleen Mbacke. waa kay bisimilah si Mbacke. di leen siyaar ci jëmm ju sell jooju ngeen di waxtaane. man nag dama ci am ab barkeelu. dama ci am ku ma ko tuddee koo xam ne loolu wolof yi wax naan fekkee ma ci boole. macha allah. naa fekkee. sëñ bu sant Mbow daan waxtaan foofu ci tenku jumaa ji. ñenn mbokk ñëw di ko wax ne ko dama am tuur tànk de yéene koo tuddee sëñ Abdou Khadir. mu wax ko ca wax ji yéeme joo xam ne ji daal di waxee rajo. waaye nag yaakaar naa teewlu ba ma ko teewlu daal. laa jógee man suñu borom wërsëgal ma ci. macha allah. am ci ku ma barke loo xam ne yaakaar naa ki ma yóbbu sëñ Abdou Khadir ma ko waxee jëmm jooju ne ko xam. ay góor ga faal te daan jaay fëgg jaay te bi sëñ Abdou Khadir toogee mu ñëw ci doon bëkk néeg yi. moo ma yóbbu keroog ba ma wax ko tur wi. yàlla dogal na nag xam naa li mu nekk ak moom bariwut ndax yaakaar naa bi ñu ko tuddee ba ma dem wax ko tur wi ajjuma ja ca topp mooy duñ julli si wut. ndeysaan. waaw waaye yàlla dogal na mu defal ko ñaan. ba ma indi ñaan bi ba ñun ñëpp di barkeelu ci. macha allah. kon ñoo ngi siyaat jëmm jooju bu baax a baax a baax. tabaarakallah. di ñaan suñu borom dolli ay maqaam ak leeram. taas ñu ci barkeem. muy koo xam ne siyaari ajjuma yooyu it wax dëgg liñ ci ànd ak moom jamono yi may nekk sama bitig bi ci Touba bare na lool. macha allah ñu xëy daan ko dàkk foofu. ndeysaan. kon ba ca xaymam ba li ca Baxdaat bi ma fa demee. ak nañu waxe xayma ba keroog ba ma fa demee nee naa leen lii moom ku fi taxaw weranteetoo ne jëmm jooje ma waxoon ni ñëw na fi. ndax booy dugg ci xayma ba rek saw yàlla ma koy jëkk a yëpp. ndeysaan. kon yàlla na saa borom doole ay maqaam ak leeram. amiin. taas ñu ci barkeem. amiin. jërëjëf. jërëjëf. jërëjëf xam naa ci moom sax nag ci la ñuy yëkkatee jotaay bi mel ne lañ yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi tey kon bu ñu yeggoon fi nga war a yëkkatee jotaay bi loo ko yëkkatee. ok jërëjëf sëñ Abdou Lahad xanaa di sant rek di sant bu baax a baax di gërëm wax dëgg yàlla ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw yéen itam yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu média yi rawatina rajo bi UCAB FM kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu Serigne Sidi Mbacke Sy Abdou Khadir waaye ci turu xalifa bi Serigne Cheikh Mbacke Sy Abdou Khadir ci turu Serigne Saliou mi nga xam ne moo jël communication waajtaay màggal gi wax dëgg yàlla di sant bu baax a baax kilifay rajo bi di wax ne itam lii moom am solo la xanaa kon di wax ne rek waxtaan mi ngi noonu lu ci jub rek ci ñun la ci yàlla la lu ciy dëng itam ci sunu matadi la di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal ak dégg ak topp gën a barkeel rajo bi yokk ko itam ba mu kawe lool yàlla yóbbu ñu ci bés ba ñu fekk ko ci jàmm. kon bés bi samedi la barke Sëñ Abdou Khadir samedi ban la bii di ñëw. màggal gi. talaata bii di ñëw lay doon. waaw conférence sëriñ mooy dimanche incha allah. dimanche 20h30 ci kër Sëñ Mourtala gi ci jumaa ji. kër Sëñ Mourtala wala kër Sëñ Abdou Khadir. ci biir Sëñ Mourtala lañ koy def. kër Sëñ Mourtala biir Sëñ Mourtala fa am na mbaaram fa nekk fa la ñuy defee conférence bi. kon loolu mooy programme bu ko defee màggal gi moom talaata la incha allah bu ñu xëyee rek lu waaye man ci jàngal Alxuraan daal ñu ci soñ ñëpp waaye maa nekk te mën a jàngal Alxuraan yéene ko yool bi daal nga def ko te xam ne loolu ko ëppal solo lu ci waaye mën a dolli ci luy taaral bis bay fali lay xam du kon ñu lay sant bu baax Sëñ Abdou Lahad nag yow itam wax dëgg yàlla ci yaatal gi ak ubbi gi di ñaan suñu borom taxaw la te sàmm rajo bi sàmm ñu fi liggéey ñëpp ñu ngi jéggalu bu baax a baax di ñaan ñu fekk ko jàmm te teewaat fi yeneen jamono asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Abdou Khadir Diop mi nga xam ne moom la fi njabootu Serigne Abdou Khadir Mbacke yebaloon mu teel a ñëw comme ni mu war a ñëwee ñëw itam wax ci loo xam ne daanaka amul lu ci kenn di yokk mbaa nga di ko ci wàññi maam daal jàng nañ ci xamee nañ ci xam nañ ko ma Serigne Abdou Khadir xam nañ bisam bi lan moo ko waral ak kañ la ak naka la kon ñu ngi koy sant baax di ko jaajëfal moom Serigne Abdou Khadir Diop di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi yebal ko ci mel ne Serigne Sidim Serigne Abdou Khadir mi mu wax ak mboolem njabootu Serigne Abdou Khadir bu nuyu Serigne Cheikh may xalifa ba nañ leen nuyu waale ñoom ñëpp
ni ngi leen di sant baax maa ngi leen di ñaanal di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ma te ñaanal jullit ñëpp kon yàlla mooy borom jàmm te am ko te kum ko defal nga am ko yàlla ñu defal jàmm gi ñu ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM bu suba ak jàmm ci 7h15 jërë ngeen jëf